xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD waa collectif des amicales bu daal di nekk ci biir UCAD ginnaaw ba seen camarade bii di Abdoulaye Ba ñàkkee bakkanam ci ay circonstances yu kenn expliqué gul ba tey ci réewu Sénégal ñooñee yëkkati nañ ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy jëmale ci maître Bamba Cissé di ministre de l'intérieur daal di koy jëmale ci Daouda Ngom di ministre de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation waaye tamit daal di xamal Sénégalais yi que ne dañoo nama daal di porter plainte jëmale ko ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko. ci li ni mel buñ sukkandikoo waa collectif des amicales bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar ne kii di Abdoulaye Ba di seen camarade barki démb lu manifestation yi di daan tartar moom bokkut woon ci étudiants yu génnoon di daan manifester ne ci biir néegam la tëddoon daal di fay toog moom ak ay camaradam waaye ñoom ne li ni mel teewul ay takk der daal di koy fekk ci néegam daal di koy dóor ba mu génn àdduna. ñoom ne nag bu kenn daal di taxaw ci réewu Sénégal ne kookee di Abdoulaye Ba génneewut àdduna biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ndax ñoom ne service médical bu daal di nekk kudd moom moo daal di confirmer décès avant ñu koy daal di yóbbu hôpital le principal. te ñoom ne tamit takk der yi ginnaaw bañ duggee ci néeg yi di daan téye étudiants yi di leen daan dóor mais en même temps takk der yi dañ doon saccage seen chambre yi waaye tamit dañ doon sàccaale li nga xam ne seeni matériel lañ. waaye tamit waa collectif des amicales bu daal di nekk université Cheikh Anta Diop bu Dakar daal di wéyal ne ñoo ngi xamal Sénégalais yi que ne namoon nañoo daal di porter plainte daal di koy jëmale ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko ci lu kookee fësale ay kàddu daal di leen di tiiñal yàq seen der daal di wax que ne bu ñuy génn di amal ay manifestation daa am lu ko daal di sabab te moom mooy que ne daa am ay politiciens yu nekk ci opposition bi yu daal di nekk seen ginnaaw. ñoom ne kii di Ousmane Sonko dalee naa daal di diffamer te ne li ni mel moom moo sabab ñu namm koo yóbbu ci kanami yoonu réewu Sénégal. waaye tamit waa collectif des amicales mu daal di nekk ci université Cheikh Anta Diop daal di wéyal ne lu leer ba am nag moom mooy que ne li nga xam ne moom moo doon xew ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar responsable yi neex nañoo identifier te ñoom ne responsable yi du kenn ku dul son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier ministre am bii di Ousmane Sonko maître Bamba Cissé ministre de l'intérieur waaye tamit ak Daouda Ngom di ministre de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation. ñoom nee nag namm nañoo daal di sàkku ci yoonu réewu Sénégal ngir ñu daal di leeral dee bi nga xam ne moom la seen camarade bii di Abdoulaye Diallo daal di dee waaye tamit ñoom ne namm nañoo daal di génn ci instance internationale yi daal di sàkku foofee ngir ñu daal di andi ay leeral jëmale ko ci lu seen camarade bii di Abdoulaye Ba daal di génn àdduna te ay bavure policière daal di koy jur ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.